lillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina muhammadin il makkiin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkiin. mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki Samadiyya TV, ginnaaw bu nu santee borom bi tabaaraka wa taala di ko sant ki ndigalul Serigne Touba lii ñu nekk ci weeru safaram mu màgg wii, di ko santale sunu borom tabaaraka wa taala di sant Serigne bi te di ko seedeel sunu borom tabaaraka wa taala. noo ngi nuyu mbooloo mi yëpp di gikkati nuyoo bi sunu sang bu tedd bii nekk ci bopp yoon wi di Cheikh Mouhamadul Mountakha tey ñaan mu yàgg fi lool te wér naalam yëpp mu yeggale ko. di nuyu Sëñ Abdou Samad Mbakke ñu Cheikh Souhaïbou Mbakke di ko ñaanal moom itam li mu yéene ci yoon wi liggéey bi Yàlla may ko wér kattanal ko fekkeloo ko te men loo ko te may ko tal. di nuyu bu baax mbooloo mi yëpp di ko teg ci loxol maam Serigne Samb. ñoo ngi nuyu bu baax kilifa yi ci biir asaatiisi ay may ñoo ngi nuyu ñëpp te leen ndokkeel bu baax ci weer wi nga xamee sunu weer la woo xamante ni Serigne Touba mi nga xam ne amuñu ku dul moom ne amuñu lu bis bii kon bis bii nekk ci biir weeru màggu tedd wii mu weeroo moom Serigne Touba di safaru xayri ñoo ngi ci siyaare mbokk taalibe yëpp leen ki ndokkeel. xam ngeen ne nag sunu bisu màggal gi nekk sunu kanam moom la ñuy bëgg di barkeelu tuuti rek, waaye li ko sabab jàpp naa ne li ëpp ci mbooloo mi xam nañ ko. mooy liggéeyam bu rëy bii nga xam ne ba mu koy liggéey dox na ci yoonu yàlla ba egg foo xamante ni moo doonoon fa nga xam ne ab nihaaya la woon. mooy ku dem ba Rasulullaay feeñu la ak saxaaba yi nga am maqaama mushahada jàkkaarloog moom mu fas la yéene takkal maqaama xutbaaniyatul usma muy xutbu zamaan di daraja joo xam ne ginnaaw darajaam joojee moom rasulullahi sallallahu taala wa sallam ak saxaabaam ya amul kenn ki lislaam ku mas a liggéey ba mas a romb foofu. mu ñëw ku tedd kii nu yaakaar ci pas-pasam bu rëy ba jëmmam ji tuuti ci bi niyetil xawi yi fillaahi jëmmam ji ci jomb gu rëy ga ak ngor ga jëmmam ji ci ragal yàllaam ga ak doyloo ga jëmmam ji ci bëgg boroomam ak mu gënal ko lépp jaral ko lépp. mu wax ko ne ko am naa leneen lu ma gis loo xam ne moo ma gënal bëgg lu ko gënal loolu bëgg loola engagé wu nag ca loola ba yàlla sunu borom nangul ko engagement bu rëy boobee nga xam ne ab liggéey la woon boo xam ne bu sunu borom namoon ci jamono la ngir bëggal ci xayru xalqullaahi mi nga xam ne moom la yàlla bind mbindeef yépp ngir moom def ko muy rahmatan lil aalamiina te fa yërmandeem yemoon jamono jooju ak seytaane bari doole gi mu bari woon doole rëgët gi mu rëgëtoon mbindeef yëpp jëme leen ca kanam ci boori addu yi ne fi newoon colonisateurs yi moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul ginnaaw bi tubaab yi jëlee boor yi fi newoon fénqale leen ñenn ñi fénqoo ñoom te xëy na moom du woon man loolu ndax ay bokki boppam képp lan woon, waaye mu mel ne tubaab bi yàllaa ko tàggalal Serigne Touba ngir ñii daan def li ñu daan def noteel muy boori adduna yi nga xam ne jëmewuñ woon nit ñi fenn fu dul ci seen bopp ak not nit ñi ci seen doole. wala fi di wax ne da nga daan tëdd ba guddi jot bu tëggum dëndëm ne jóg leen fi ko fanaan di jaam buñ duggee ci dëkk dàq góor ña ak mag ña mën a daw gone yaag jigéen ña ñu jàpp leen dem jaay leen di leen teg bépp coono ak bépp fitne yu tegoon ko ci kaw suuf ak gépp noteel. Serigne Touba war a régler problème yooyu yëpp
ba lépp lu nit defati ci kaw suuf rek ak fu waay nekkati muy Daaru Salaam ci yow di Touba loolee nag di liggéey bu rëy boo xam ne sëñ Moussa Ka ngi wax ne Touba di man balaxa moo di yen ba waaye yen ban yenoon xutbu yàlla ak lab daal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngeñ di wéy te tawatul balaaya sootul axwaal la am ci laaya muy juróom-ñett fukki nattu ak juróom-ñett fukk ak ñaari téeméer ak juróom-ñett fukki natt ak juróom benn nattu bu ci góor yàlla attan amul daanaka ñoom ñëpp ba nu xoolee xam ne lii kat bakkan ak def lay jar tak njariñ loo fekke kenn ku nekk dellu ginnaaw sëñ Tuubaa ne na ma dal may na ma dalul islaam yi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu xam ngeen ne la mu bëggoon muy daraja jooju nga xam ne Cheikh Mafari Ndiaye Cheikh Mamadou Kunti yaa ngi koy wax ne ko ana Allah tabaraka wa taala kasafa li awliyaihi an maqaami hadis walam yanaluhu ila bi balaa'i min aazamil balwa walam yatarasax ila sayxuka mu ne ko nattu kër bii mu dem liggéeyali yàlla liggéeyam bu rëy bii yàlla wuññi woon maqaama hadis muy lu kenn mësta am te kenn dootu ko am hadis turu yàlla la mu ne ko waaye kenn mënu koo am lu ne nattu ya gën a rëy ki nattu yi ngay toggoo waaye kenn ku ne ba nga xoolee xam ne lii bakkan attanu ko da ngaa dellu ginnaaw mu ne ko waaye wala mu yettara sax ilaa seexu ko sa sëriñ ba rek a posé candidature ka ne woon yàlla roogee day ak bakkan bi moom ma ko mënuma koo xam lu mu attan waaye boo ma ko téyelee sama jom sama ngor attan na ko te lii nga bëgg dinaa ko defee na nga ko bëggee ba mu yegg engagement bu rëy boobee mu engagé wu woon ana Allah tabaraka wa taala araada an anaala minhu jaa wa an akuna xaadiman fi dawmi wa an akuna shafihan li qawmi budul ko nag dem googee wala nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani kanoon law laa taxaluquhum bi yàlla taxalu naara wala muddatan jëmm joojee nga xam ne bu du woon moo géem boobee dara du nu jar mu jël engagement bu rëy boobee bàyyi fi njabootam ga bàyyi fi dëkkam bu tedd bii di Touba tumuranke fanweeri at ak ñett yoo xamante ni tegaluñ ko cun nekk koo xamante ni mësta bëgg lu yàllaa ko yonentam ak Alxuraan di jëmm joo xam ne natt yooyee la muy réy la muy bari bari mu ne ko ndunkum yenu ko ba mu yegg ba natt yee jeex yàlla xëy jeexal na toom ya mu taxaw ne nawaytu shukurallahi sil jalaali min talsasin bi zikri wal xalaali yéene sant yàllaam gi mu doon sant yàlla ki kentam ga nga xam ne kenn musta sant yàlla kent gu jege kentam ga sant yàlla kent goo xam ne dépassé na xalaati doomu aadama ki gis sama ki man-manam sant yàlla kent goo xam ne dana ko waxal boppam dinaa ci ñëw léegi ba ñëpp xam ne ba mu daataan woote ne kaay leen sant le ma fii la kentam gi yeggoon ci dayo ak daraja mu ne nawaytu shukurallahi yéeneem ju réy joojee aji màgg ji nga xamante ni ki talsasin bi sikri wal xalaali ki tudd yàlla muy jàng alxuraan ki tudd yàlla muy jàng xasida yi mbégam moomu nga xam ne ki lim doon sàkku doon ko sàkkul yàlla doon ko defal Muhammad alayhi salaatu wasalaam soppem ba jaral ga ko loola jaral tax na ba amul lenn ki yooyu loo xamante ni da ko caa métti te da ko woon ginnaaw fàtte ko saxala ni shukru ilaahi bi ni'am an zikri ma fiye madaminal alam mu ne damaa soxal li ma doon bëgg bi ma ko amee ki njariñal jaam ñi ak njariñu yonent bi mbégam mi ak li ma ko doon defal te mu doon loo xamante ni baha rasulullahi kullal anbiya bi xidmati asa sinina bil xidam liggéey boobee nga xam ne moom la rasulaay di puukare woo anbiya wuye yowmal jumaatul akbar liggéey boobee nga xam ne moo tax yàlla di ko puukare woo ki dara jaam joojee nga xam ne raamahu xabliyal malaa wa kallu sëñ Tuubaa nee na mbindeef yëpp ko bëggoon waaye ñëpp lott ki li ko yàlla doon jaayee ndam loolu ak damu googee ak damu ga ko yàllay damoo ak faj gim ci faj aajoy mbindeef yëpp boo wax ne wa inni saalihu
defarkat boobu nga xam ne lépp lu fi yàqu woon moo ko defar xelmi wa diini wa aadaati bihi salluxat bihi unnabiyu anul asimin wasani jamono jëpp mu yee leen ci jamono jëpp mu defar seen gàllankoor yi nekkoon ci ñoom yëpp mu teggi ko sànni ci àll ba lépp lu doon ay lëndëm ak i dóor ak i gàllankoor ba fu ay tëddati muy daaru salaam seexul xadiim faaja ani shafaa wa tafsiru li shukri baaxin fadluhu kabir ngëneeli yàlla yooyu ak ngëneelam yooyu ak sellal googu mu ko sellalal boppam ba mu yegg foo xam ne dëgëre boo xam ne musta tàggoo teeg boroomam jaxasoo ak moom te du tàggoog moom mbégam mu rëy mii nga xamante ni aji tedd ga fustu bi ma yasiduni tafsira la wax te dëkkaa jële muy di ko dolli at mu jot bu dikkee lu mu ko defaloon rek mu ful ko dolliwaat ko delloo ko ci moom wa bi ya bashir maliki wa bi yasuru maliki bashira te nee na saa yu dikkee noonu mu ciy bëggee ak taalibe yi nin kiy bëggee noonu la doone mbégum rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama maha azaya man zunubi xafar mubashiran kulliyati inda safar mu farki lépp loo xamante ni ay nattu la ak i lor yu ko doon dal waaye nee na saa yu weer wi dikkatee saa yu bis bi dikkatee saa yu weer wi terootee yàlla bégal sama ñëpp xam ngeen naa kent nag sëriñ Saali ba ne ko lu di kent dafa wax ne kent bernde ñu ne ko luy bernde Mbàkke mu ne mooy rendi togg ñam yu neex te bari di ko joxe te doo ci am xej ak seen jublu ci bég tey bégal ña ngi koy jox moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu bis bi dikkatee loo mën nangu ko ci defar ginaar ba giléem kon cant gi bernde la Sëriñ Saaw nee na bernde rendi bernde nag bari na ñu koy dégg ci lislaam te xamuñu day bernde Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou daf ne bernde rendi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi si yàlla yónni woon ci ñun muy sangu mbindeef yëpp tax ñu bind ñëpp di xayoo xalqullaahi gën ñëpp te boo jëloon mbindeef yëpp teg leen mu wat leen kookee moo wax ne ana ibnu sabbi xay ni nee na maay doomi bernde di sëtu bernde ren dégee si rasul sëñ Saaliw wax moo tax sëñ rasulullaay wax addis bii ana ibnu sabbi xay ni xam ngeen ne Ismaahila mooy maamam moom la Ibrahima alayhi salaam yàlla joxoon ko ndigal ci gént ne ko na nga rendi sa doom ji moom nga xam ne ki la càllaloo moom xayru xalqulaahi ba mu xëyee wax ko Ismaahila mu ne ko defal li la yàlla digal ca man sa taajidu insha allahu mina saabirina loolu dafa gudd waaye taxunoo jóg ko màggal geenu tax a jóg mu ne ba mu takkee bët ya këpp kanamam nga ngir rendi ko sunu boroom xamal ko ne ko laysal muraadu bi sibxil waladi innamal muraadu an tarudda qalbaka ilayna maa bëggoon nga génne ko ci sa xol bii rek waaye bëgguma woon sax nga rey ko moomee lan jotoon bi sibxin te xaaf moo xamante ni azimun mu màgg jëmm joojee nag ke la yàlla dogale ñu di ko màggal ba tey jii seen nangu ko ak bëgg yàllaam ga muy tabaski te kooku mooy maama mu ne ana ibnu sabbi xay ni xam ngeen ne benn tabaski moo taxoon sëñ Tuubaa ba mu ne màggalam gi fu waay toll na ko ci defal ginaar ba giléem moo tax ñu tudde woon ko tabaski waat tam ne buñ ko defee day mel ne biddaa waaye na ngeen ko tudde ak màggal sëriñ Saaliw Mbàkke nee nañu baatu màggal ku ko dégg ci réew mi ki làmmiñam nga ko njëkk a dégge moom sëriñ Tuubaa kon mu ne ak màggal waaye xam ngeen ne màggal mbirum yàlla du ko tax a màgg sant ko moo koy màggal dolli ko ga yàlla giñ ne la in shakartum la azidannakum giñ naa ne bu ngeen ma santee giñ naa ne dinaa leen dolli ga ngay dolli mbir ma mooy màggal ga mooy yaa ngi koy yokk mooy ngay màgg waaye mu ne leen ko tudde ak màggal baat boobu nga xam ne bu doon français wala ci réew yeneen yi dañ koy def académicien moom Sëriñ Tuubaa te mu ëpp ko waaye damay wan ne baat boobu moo ko créé moo ko njëkk a wax fii ci kaw suuf sëñ Saaliw Mbàkke tabaaraka bu yàlla na yàlla fayal nu ko te dolli ay leeram moom tabaaraka wa taala nee na ku ko dégg ci réew mi ci moom nga ko njëkk a dégg ñaareelu rendi gi mooy Abdullahi mi nga xam ne moo ko feeñal ci kaw suuf ba mu jaayanteeg sunu boroom ne bu amee fukki doom rey benn doom ba mu demee ba
yàlla may ko daal di koy won ne ko moom itam sama dig ba mu dem ci borom xam-xam ba fa ëppoon daraja mu dugg xalwa yàlla ne ko na def xarxa ci doom yi waaye bu mu jël ko soob rey ñu teg bantub dee ba mu dal ci Abdullahi mi nga xam ne ki la leer Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gi nekkoon te war koo feeñal ci kaw suuf ñu teg bant ba mu dal ca moom ñu jot ko ci téeméeri giléem xam nga ne fukki giléem la ko doon bëgg a jotee mu daal di jalaat ci kaw Abdullahi mu teg fukk muy dal ci Abdullahi ba ci téeméeri giléem ñu jël bantub dee ba jóge ci giléem ya dal ci Abdullahi dal ca giléem ya ñu bernde ko joxe ko ca Makkatal Mukarram mu jotoon ki nga xam ne mooy Abdullahi mi nga xam ne moom lañ wax ne moom la yàlla jaarale jëmam ju màgg ju tedd jooy bi mu koy wàccee ci kaw suuf moo tax muy wax ne man sëtu bernde laa doomi bernde laa kon xam ngeen ne bernde day lu ko tax a gën a màgg amul ci kaw suuf nga xam ne fustu bi maa yasiduni tafsira wa bi yasur maliki basira sëñ Tuuba di koo xamante ni ñun ñëpp war nañ koo sant ba mu toggoo balaa yaa anbiya ay finnatil mursalina nga dégg mu ne wajjal kitaabati ka kullu mursali yaa man wahabtali ujura rasuli fii ma jara bayni wa bayna man kafar xabla wa kuntali bi wax jëli nafar moom jëmmi boppam ja noonu yàlla yu mag yi nga xamante ne seen kat muy jëmm joo xamante ni waxam jooju nga xam ne wajal xuruufi ka fi ala rusuli la wax alayhimu xayru salaatin wa salaam mi man bihim wa habali xayru kalaam waxam jooju nga xam ne bokkul ak benn wax mooy ngeen ji wax ndax ku wax ku ne da ngaa toog sam néeg boo gagee ubbi say dictionnaire gàggantiku di wër say njari soow naan say warga ak say café jox keneen ku lay toppal la nga doon bind Serigne Touba képp ak noonu yàlla yi bañ laa ilaha illallah Muhammad rasulullah alquran kalaamullahi ñu ne yàlla bu nu ko fi dégg alquran ay gént rasulullah ab gérée la woon rek bu daan xare te mënoon a xeex waaye Isa moo mujj ci yonent yi di jël diiney labbe ñooñee mu jaxoñoon ñoom labbe yi ne yaa jumlatan xat salla suubi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zannantumu anna al madafia indana wa kullu minkum suqilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqu la Sëriñ Tuubaa wax da ngeen damay jihaad waaye li ngeen wax dëgg la waaye inni li wajhillaahi jalla ujaahidu man de damay jihaad ngir jëmmi sunu borom ja ujaahidu maa nga jihaad sama jihaad ji bil hulumi ci xam-xam wa tuqaa ak ragal yàlla waaye ngànnaay yi ngeen yor yaakaar maa ngi ngànnaay yi ko gën a efficace de muy alquran gii sëñ Baara doon waxtaane muy xasaay itam yëg xalimaam géeg daam ji muy addis rasulullahi itam ko waxe woon sayfi llahi yafri tula man sallasu tawxiduhu fa huwa ilahul wahidu kookee nga xamante ni laa ilaha illallah muhammad rasulullah yam jamuy tawhidam ja nee na mooy jaaseem jamuy dagge seen doq ya kanoom ga mu ne mooy alquran ni ko sëñ Baara waxee bu doon feetu indépendance gi sëñ Abdoulaye wax na ne ñu jëlee ngànnaay yooyu di ko wërale ki réew mi ñëpp di ko gis war naa tax ñu xam ne fonk xasida ak alxuraan ci bis bii de ni ko sëñ Baara Fall waxee day yaakaar naa ne lu ñëpp war a dégg la Sëriñ Tuubaa xasidaam yooyu nga xamee ndoxum daaji ka dima aman xas shahidu min qudama fa mu ko bind la nee na sama ndoxum jaaji direct suhadaa yi ñu mas a dee ci yoonu yàlla ñëpp seen deret ya tuuru woon moom la yàlla màndaxe ak sama ndoxum daa gi ndax xam nga leen fa indi woon mooy islaam te loolu la doon xeexal moom Serigne Touba te génn jëmmam ji nga xam ne aadama ba ci rasulaay ñoom ñëpp ko fi indi ñoom ñëpp la doon liggéeyal ñëpp la nekkaloon ñëpp la taxawaloon taxawaayam boobu mu taxaw nga xam ne moom jëmmam jë ahlu badri kiram ji nga xam ne ki lan symbolisé ñi taxawaloon l'islam ji ginnaaw yonent ya jeewal la leen yàlla taxawal ne leen inna abdi hada wa xaddima rasuli axrajawul fujaar wa saara munfaridan sama jaam bii di sama xaddimu rasul baa ngi nii ñu jàpp ko génne ko nii këram taqale ko njabootam mu wéet lool waaye wéetal ma rekk tax da ngeen seere ne yéen ne bis ne tey def naa ko yéen ngeen déwooy tëlam ñu tàmbali ko wétali foofu ne ko radina wa xabil naa wa radina fashhad lana yaa muxsiyal kafirin foofee la ko yàlla présenté ahlu badar kenn par kenn boole ko seexuna ahmadu xadim mu taxaw ñoom ba tey jii kon xam ngeen ne liggéeyam boobee liggéey bu rëy rëy la
waaye moom day loolu mu wax rek ne da ko doon def ngir lan xet li mbindeef fi yàlla yi, ngir lan samp dëggu yàlla gi ci kaw suuf, ngir lan la noon yi doon yéene kib safaan jëme ko ci lislaam dox seen digganteeg moom. te it nag ñu teg ko natt yuñ ko teg nga xam ne natt yu rëy rëy la, muy natt yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll. nga xam ne ma ngi wax ne fattante ni fitnata man taqaddamoo, fitna yi ñi ma jiitu woon ñëpp ki góor yàlla yi ak yonent yi lan amoon kii fitna yëpp yàlla tegale na ko muy benn fitna teg ma ko man Serigne Touba. faliyaati nii min ka bihim tuqaddimu, yàlla defal na ma jiitu balawta ni balaa aman takarramu, faliyaati nii min ka dawaamal karamu, yàlla defal na ko balawta ni balaa aman takarramu, ñu yàlla defoon teraanga ci ñoom tedd nga ñëpp borom karama ya nitu yàlla yaag yonent ya ñoom ñëpp muy aataytuhu min jaysasin li talsasin ma sarrahu min xiddamin an assasine joojee mu ko tàmbalee ba ci 1918 jëmu tàmbalee di ko wote ba ci 21 jëm ko yëkkati ca kaw boole nu ci sëriñ bi de natt yu toll noonu la ko tubaab yi teg, muy loo xam ne naari gànnaar yi ba mu nekkee gànnaar nga xam ne ama Seydina bi karam fa la ko yàlla joxe añ ba, fa la matale liggéey bi, yàlla yëkkani ñari àdduna ju alaaxira teg ci loxoom. danoo woo Cheikh Sidiye Baba ñoom naari woo Cheikh Saadu Abihi ñu toog ak Abdou Abi bi ne leen ñoom de seen xare yi ñoo doon xare seen mbokki sëriñ sii yéen nu ngeen ko gisee, ñun doxunu woon seen digganteeg genn jaamu yàlla, kon ñoom bu ñu takkee seen ndigwut seen ngànnaay yu ndaw yi ngi yor ci kanam sunu ngànnaay yi mu jaral leen di bëgg a reyanteeg ñun, yéen nu ngeen gisee loolu. ñooña wax ci seen xalaat lan ca xam lépp ñu ñëw andil ko tubaab yi tontu ko seen tontu ya, tubaab yi xam ne lii ñu wax daal xam ne dañ leen doon bëgg a wane rek ñii daal amuñu xalaat, ay xeej aki jaasi ay yataki paaka ndax mën naa xeex ak tubaab yi ak seen puissance. ba nu demee nag ban leen tontoo ba nappi ñu dikk ci borom xalima gi nga xam ne di yëngal aras ak kursi yu laaj ko ne ko waaw loolu sa mbokk yi tontu yow Sëriñ Tuubaa lu kii sa xalaat. Sëriñ Tuubaa ne bind ci xalimaam ga mbindam mu kawe na ma ne saadati wal busharati wal maxruufi, man ba may dikk jamono lii dama yàlla doon def loo tabaaraka wa taala mu def ma may buntub baabu saadati, maay buntub texeg mbindee fi, maay buntub busaraati mbigi yàlla yi la yataxaw tamit ne basiran wa nasiran wal maaruufi, maay buntub njekk maay buntub mbaax. loolu rek ma tax a jóg man falam yatawajjah ilayhi shay'un min hada, te loolu ngeen di wax kii fitna ak i lor man Serigne Touba bi ma toggoon natt yu yàlla yi ba mu matal ko fii kii yéen ci gànnaar faraxa min fitani dunya wal axirati, yàlla tàqale na ma ak fitne adduna ak du alaxira ama kasasin fa loola firaaquhu, bu du woon tàggale gi ma yàlla tàggaleeg yéen, bu du woon tàggale gi ma yàlla tàggaleeg seeni pexe nga xam ne anni furada wa masna asbaro waxumoo sumun wa bokkumun wa humin ka sayatini manahtahum min janabi bahda satwatihim ya malikal mulki ya rabba salatini anabtu iswajahuli bi ada lakum warutun kulla li mislal masakini. dem gi nu dem ba ñàkk pexe ba ak kennoog xalafoog ñaaroolun xam ci pexe def ko ba seeni pexe jeex ñu delloo siwaat ko fi Sëriñ Tuubaa ne bu dul woon loolu laata bi jawaabin dinaa leen tontu, waaye man li ma leen tontu mooy ni ngeen xam ne walakin saara mi man xiila fiihim, man damaa mujj doon bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñi yàlla di wax ne bal ahyaa'un inda rabbihim yursaquuna,
man yàlla mooma boole ci ñi rey seen bopp ci yàlla ba dee wet bay dund ki yàlla te dootuma dee mukk man Serigne Touba. kon Serigne Touba ngoog nee na dama ko fàtte dara la ahdaa yi ansaani la wax nee na noon yi seen pexe ya ba mu jeexee ba noppi nag li ma doon wut ci yàlla bi ma ko amee jaral gamma jaral xam leen ni man kat saxala nii sukuru ilaahi bi ne an zikri maa fi mada minal alam lépp luy ñaawteef wala muy ay lor su ngeen gisee duma ko di waxtaane man Serigne Touba lu bari dama ko fàtte ngir jaral gi ma jaral li ma doon wut kon daal nanu sant rek ka weer wi ma man zunubi xafar ji wax mu basiran kulliyati inda safar ñuy bég sunu mbég mi te fas yéene bégal ganam yi lépp lu waay man ci ginaar ba giléem lépp lu waay man ci keneen te ki naani kafe ki warga bil xalaat kookee wax ne shakartuhu sukra jami shakirin bil qalbi taarikan li zikri naafiqiin shakartu rabbi adadal xalaayiqi wa kaana lii wa jaadali bi laahiqi sant naa yàlla li mu mbindee fi yàlla yi bu kenn sant woon yàlla bu tëni woon mbindee fi yëpp yàlla tin leen ndax xeeti jaamu yàlla yëpp ak cant féete kaw te cant jaamu yàlla tax yàlla bind mbindee fam yëpp te cant gi mooy jaamu yàlla mbootum jaamu yàlla yëpp moom moo ci njëkk moo ci mujj te moo ciy desit bu ëllëgee dañuy dégg di ko sant fa kanamu yàlla kon xam ngeen ne alxaqu saabitun li sax nag ci cant ci jaamu yàlla mooy cant gi ginnaaw suñuy bakkan daanu àndandoo di wax alhamdulilah ca kaw ñëpp yi dégg ci yow ma jumaatul akbar rasulullaah ko wax ay addis yu wér kon xam ngeen ne shakartuhu shukra jami shakirin shakartu rabbi adadal xalaa'iqi wa kaane li wa jaadali bi laa'iqi askuruhu yawma shukural anbiya sant naa ko tey cantuk anbiya wu yëpp bi ko yàlla tegoon ñu sant yàlla ne ko yàlla diglee sama cant gi wat na seen cant ga su ko neexoon taxaw ci kanam anbiya bu yëpp sàkkul leen ki yàlla leen bëgg lépp yàlla defal leen ko ci jaamam gi wal awliya wal ulama bi xalbiya aalim yi yàlla defaloon xam-xam ba mu leen di sàkk ñoom anbiya wu leen di fi anbiya wu defaluñ ko dara ba muy sàkk mursal def ay mursal def awliya yu ulama yi waaye nee na sant naa yàlla yow ma sukural anbiya wal awliya wal ulama bi xalbiya moo tax kat amee nekk loo xam ne ñoom ñëpp de dañ ko cey ñee ana la nii maaliku wal maliku maa waddahul abraaru wal mulooku gaa yu baax yi lan daan bëgg lépp yàlla defal na ma ko ci ilayya farra maa ilayhi farru minal munawali siwaaya durru ilayya farra maa ilayhi farru minal munawali siwaaya durru lan doon daw di njëkkante daan ko bëgg mu tee leen a nelaw leen tax a lekk ci xob yi di leen tax a dugg ci àll bi di gàddaay seen njaboot gi di def xiif di def lu ne loolee day maa ko tee nelaw man Serigne Touba lépp a ngi daw jëm ci man Serigne Touba lan daan daw di njëkkante lépp may njëkkante man Serigne Touba fii mu toog ci Touba gii sëñ Muntaxa moomu nga xam ne moo fa nekk nekkal ko foofu mu toog ngeen xam ne nag xasida yi cant la léppam daa mujj def ko ci biiru cant moom Serigne Touba xam ngeen ne boo demee ci muqaddimatul am daax ba mu jiital ci tagg yi day wax ne xasatu shukurallahi shukuran mutayyaban uxaatibu xayrul xalqi bil xalqi wal xulqi kon xam ngeen ne loolu ak cant la nu fonk xasida yi ki bis bi mu ne xasatu shukurallahi shukuran mutayyaban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi bu dee salaatu ala nabi dafa wax ne làkka shakartu ko ca bidaayatul xidma moom itam nga xam ne moom la ki jiital mu ne làkka shakartu ko ala firaaq ala suraati ala xayril wara wa fii ka xas di kammila maa ngi ñaan nga matal sama yéene kii tagg ci jukkoom yeeg meloom yaag mayam yaag baaxam gaag xar baaxam ya waaye na nga matal sama mbind mii kis julli ci yonent bi juróom benn weer yi ak juróom benn weer yi ma jagleel lii bukki ne na nga ko def mu di cant yow yàlla mi nga xam ne yaa ko def ni mu doon te xam ngeen ne xalima gi it xasida yam doon jihaate ke la ko def ci xalimaam ga jaaxattu bi xattehu du wallahi jihaat namaak noonu yàlla ya bil xatti ci sama mbind mi asata awaamin bi zikrillahi fukki ati yàlla yoo xamante nii tudd gi may tudd yàlla mi leen doon déranger
tudd gi may tudd yàlla min doon wax ne amut, tudd gi ma doon tudd rasulaay min doon wax naan ab gërye la, tudd gi ma doon tudd alxuraan di ko way moom min doon wax ne ay gént la. nee na moom laa def ak ñoom fukki ati yàlla yoo xamante ni jaaxaat bi xatti si nii ni wax da man dong képp, amul kenn ku ma àndal. ànduma ak maam Thierno Birahim ndaamal daaroo cofeelam nga, ànduma ak maam Cheikh Anta, ànduma ak Cheikh Rafal Babul Mouridina, du sëñ Masamba, du sëñ Jéeri waa sëñ Issa Mbaa kenn ke seex yu mag ya, du sëñ Omar, du kenn ki ñoom seexam yu mag ya, amul kenn, du sëñ Galla Coro, du sëñ Cheikh Coro, du si maam Cheikh Anta, du maam Thierno, du suñ maam Mamadou Jaara maam Mor maam Jaaratullahi mu tedd ma magam ja, ñoom ñëpp mu jaral leen gënal leen seen bakkan. waaye lam ak son xuddu wan wala mu arju siddiixan lam arju siddiixan wala ak son xuddu wan yaakaaruma soppe yii waaye ragaluma noonu yii man Serigne Touba. moo tax mu ne moom képp dong moo ko jihaat ba mu mat ba am lam bëgg lépp, tëdd fi waay tëdd mu dikkee andi añ bi def ko jawfal fara lil waraa. jawfal fara nag yaakaar naa ne ku jàng tasawuf xam ni ko ahlu tasawuf defee, muy lépp lu baax bu doon weñ la muy bépp xeetu weñ, wurus yi jamaa yi lépp xeluy peer ma nga ci biir jawfal fara. weñ gu ñuul geeg weñ geneen gaa xaalis baag geneen bu doon ci xeetu ndawal la tàmbalee ke ndawalu picc ba ke ndawal nga gën a tuuti picc ba ca nag baa giléem ba ca nawal gu dagan rek jawfal faraa ngi ci biir loolu. jawfal faraa danoo wax ñoom wone rek symboliser mu symboliser lépp lu baax. bu dee xaalis bépp xeetu monnaie ma ngi ci biir jawfal faraa. mu ne yàlla na nga def sama tukki bii ma tukki, liggéey bi ma liggéey rasulullaay ba nga nangu ko, maa ngi lay ñaan li kun bi kun sarmadan waccal masiriya saa jawfal faraa lil waraa. def ko muy paju aju bi def yëpp tegal leen ko ci kaw suuf moom Seexuna Ahmadu Xaddim. jaaxat bil xatte si nii ni wax da man dong mu jihaatam man lam yakun mu waahidan saa jox li law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawil ataabi law maata bil wabaay kulla kaafiri in lam yatubu li illaahi al kaafiri. nga xam ne daa dem ba nee na yëg na ne bu bindaatoon benn araf rek tubaab bi dañuy tàmbali di loru ci xalimaam bi, waaye bëgguta lor kenn, loruwut kenn. yàlla na nga leen musal samay lor wal tag fi na asa jamil alamin wal tag fi asaaya. yàlla na nga musal mbindeef yëpp ci samay lor, na nga ma musal ci mbooloo mi waaye musal leen ci samay lor. te koy ñaanal mbindeef yi nee na bu bàyyiwul woon day mujj la maatabil wa bàyyi kullu kaafiri, ay balaa yu dul jeexa leen di dal. in lam yatuubu li ilaahi kaafiri buñ tuubalu yàlla. lakkin afawtu jamii naasi li waj si baaxin muhlikal xanaasi. waaye man Serigne Touba daal dafa nekk daal mooy damaa jéggaloon nit ñëpp li waju baax ngir jëm yàlla ji ki nga xam ne mooy alak seytaane ki man seytaane di ko daw ni ko nit ñi dawee, di ko musul ni ko nit ñi musuloo, di ko wattu ni ko nit ñi wattoo. loolu ku ko dégg tey boroomu xel xam ne làqukaay bu mag baa ngi nii. ki man ki lay dàq ki ngay musuloo ko daw ragal ko, waaye keneen ku mu doon tam masa woote ci kaw suuf ba daa auzu billaahi rek ngay wax. sëñ Tuubaa ne kooku ngeen di musul man ni ngeen koy musuloo la may musuloo. kooku mooy làqukaay bu mag bi nga xam ne man laa sa xaqan bihi taati arbaxatun fawzun wa xufrun wa ridwaan wa astaaru wa zailatu min ahdaay arbaxatun suun dalaalu ixwa wa xaraaru. kooku daal mooy jàpp daj dëpp gi, jàpp ñibbi gi. Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne soo jàppee ci moom lees di daw ki lu bon rek raw nga ko, lépp loo bëgg ci lu baax it teg nga ci loxo boo téyee ci moom te dëggal sa topp ko. kon yàlla saxal ci taalibe, sàmmal na suñu taalibe, aaral nu ko ba dara bañ koo ayibal. loolu daal dama koo tàmbalee waajal màggal gi, dama koo tàmbalee def ko ci waxtaane màggal gi. ka doon wax ne xusóori ya xalat wal ahlu an ni tafaraxat, kookee bokkul ak ku yàlla bind. ñu doon bind ñëpp seen kër lañ toog di bind te nekku noonu yi bañ laa ilaaha illa moo tax jihaad la ju réy xalimaam ki. kon yàlla na yàlla gërëm lépp te boole nu yool bi ñun ñëpp ci barke Serigne Touba. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.